liste mardi 31 octobre 2023 tey CEDEAO wala mu leeral li nga xamante ne moom def président Ousmane Sonko actuellement mooy daal di koy rajo ci liste électorale dañ koy jox fiche de parrainage am dana ko daal di tas parti bi Pastef loolu nag tey ci 31 octobre la CEDEAO waroon addu ci loolu ban suspicion dafay daal di amoon ci mbir moom nga xamante ne moom état bu Sénégal daal di def waaye agence judiciaire bu l'État moo daal di sàkku ci waa CEDEAO ñu daal di renvoyé audience bi ba le 6 novembre bi ñëw kon 6 novembre bi ñëw dañuy xam ban taxawaay la CEDEAO di amal ci digganteem ak président Ousmane Sonko li waral mu daal di koy sàkku moom agence judiciaire bu l'État mooy dafa xam ne foofu mu nekk dafa am problème de corruption te corruption dafa bokk ci mbir mi waaye mbir mi lu yàgg-yàgg président Ousmane Sonko gisuñu ko loo xam ne si ne mënees na koo tere mu bokk ci élection wër bi dafa yàgg rek waaye Ousmane Sonko dafay participer ci élection ndax réew mi Macky Sall moom ko ak ànd moom moom ñu ko réew mi loi moo koy loi bi nga xam ne si ne moo permettre Macky Sall mu bokk loi boobu moo permettre président Ousmane Sonko mën a bokk ci élection dem élection jiite réew ndax askan Sénégal ñoo ko tànn te mën nañu bëgg mu nekk seen président kon nag dañ koy rafetlu ba le 6 novembre bi